présidentielle yi ñu ràññeewoon ci Cheikh Bara Ndiaye ràññeewoon ci Serigne Mara Niass ràññeewoon ci Mame Pathé ràññeewoon ci Mor Fati boo waxee ne ñi dajale woon mbooloo moomu ñooy élite patriote rek dina la gaaw lool mu leer ci bopp Sénégal muy mbooloo moo xam ne ñu am solo lañu ci biir Pastef ñi ay ndaw yoo xam ne ñu bari ci influenceurs yi nga xam ne bokkoon nañ ci ñu porté projet bi boo leen dee seet boo ñëwee fekk ñu ci mel ni Ndiaye Touba Lambi ñu daaw Oustaz Diep Ndiol Sonko Ousmane Sarr Immature Baye Mbaye ainsi de suite bari nañ maanaam tey Ousmane Sonko bu yëkkati woon loo xam daan ne influenceurs yi nga xam ne ñoo pousse projet bi ba mu egsi fii ñoom laa soxla tey bu ñëwee élite patriote fële leen fekk bari waa na ñu xam sax ku ci mel ni Yarga Sy Pape Abdoulaye Touré ñoom ñëpp ci biir campagne bi ci suñ ginnaaw lañ bootu woon Cheikh Omar Bamba Diop la même chose kon élite patriote ñoom mbooloo lañ moo xam ne bañ dajee ba léegi ñoom li ñuy liggéey ci suuf moo ëpp li ñuy liggéey ci kaw bu fekkoon fës lañ bëgg ak ay ndombataan jàpp naa ne kon suñu xeex weesu na fii waaye nag gën nañoo soxlawaat nag reconnaissance ci ñi ñu ko seqal parce que dama gis ne rupture bi ñu wax waa Pastef dafa mel ni da leen di dugal ci guuta boo xam ne man damay toog di xalaat des fois du ma comprendre lu xew parce que réew mi mënoo fay nekk ne da nga koy gouverner te doo politique politicien boo ko deful ñi lay opposé ñooy politique te su boobaa lu la dal yow yaa koy teg sa bopp gis nga lii xew jamono yi booy xool bi ñuy soog a jël réew mi ñu bari dañ ñëwoon tekk parce que booba ñënguwuñoo yëngu ci ñënguwuñoo wax parce que xamuñ fi gars yi jëm mais biñu nee tekk bañ gis ne gars yi fii lañ jëm dañoo amaat seen fit ñoom Madji numéro 2 Cheikh Yérim Seck ku ne yaa ngi koy gis ci plateau yi léegi mu am nit toog di wax te daawoo leen gis kenn dañ ñëwoon tekk parce que kenn ku ci nekk defoon nga wala nga waxoon loo xam ne tey buñ ci toppee mën ngaa tëdd ci biir kaso bi jarul sax di audit di sori muy ay feebar yu bari yoo xam ne dama ko gis ci biir parti bi nga xam ne mooy Pastef te ñun ñu bokk ci moo xam ñu am carte membre wala ñu ñàkk ko am waaye kenn ku ci nekk xamoon nañu ci xeex bi ak fan ci toll ma gis jafe-jafe yi bokk ci tey amul benn raison booy dem ci réew mi moo xam Sène moo xam Louga fu mu mën a doon ci raison yi nga mën faa xool benn leader bu mag bu fés tey nga xam ne Ousmane Sonko bu jóge woon fii Dakar tey war a def politique bu demee leader boobu moo koy dalal mu doon leader bu fës boo xam ne kuñ miin la ci xeex bi mu porté Pastef ci loo xam ne soxal na ci jamono boobu réew mi par rapport ak ni ko APR amee woon nga xam ne booy dem Louga fekk fa Moustapha Diop nga dem Kaffrine fekk fa Abdoulaye Seydi Sow ainsi de suite ñooñu ñu occupé woon terrain bi ñun mënuñu ne dañoo ex au pouvoir concentré wu ci benn mbir rek bëgg a fàtte terrain politique bi dañu xam ne lépp lu ñu am ci politique loolu moom moo ñu ko may kon dama gëm ne dañoo war a revenir daal gëw ma nag chaque jour ñuy wax ne ministre bi dafa war a dem ci plateau bi DG bi dafa war a dem ci plateau ministre bi dafa yor liggéeyam DG bi dafa yor liggéeyam kon mënul waxtu wu nekk ñuy nekk ci plateau yi occupé plateau yi dafa am ñu ko moom man ci laa woon Mara Niass ci la woon keneen ak keneen Cheikh Bara Ndiaye waxtu wu nekk ba kenn daawul déglu kenn menn moom moo fi nekkoon di wax la man li may wax chaque jour ne bu fekkoon day jaay ci wàllu politique am na parti yoo xam ne mën nañ ci moom milliard waaye boo xoolee reconnaissance bi nga xam ne moo war a am dëgg ci ñun dafa des suñu digganteeg ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqas te ñun soxla nañ ñuy wax ak ñun soxla nañ ñu ñuy consulter soxla nañ leneen ak leneen parce que man sama activité lu ci bari mbiru parti Pastef bii moo ko yàq ba mën naa ne bu ñu ma dimbaliwul léegi ma takkaat samay bagage delluwaat Touba kon jàpp naa ne kooku li mu soxla mooy reconnaissance li mu soxla mooy waxtaan ak moom bu ko defee li may daaneel mu jëm ci président de la république ci ñetti mbir président gisuma ci àdduna bi bokk président yi nga xam ne ñooy doxal seen nguur ñoo xam ne buñ egsee pouvoir du ñu ànd ak ña nga xam ne ñoom lañ doon àndal bi ñu nekk ci terrain bi doo ko gis ci Trump doo ko fekk Rwanda doo ko fekk France tey kenn ku ci nekk da nga am ci parti boo wéeru boo xam ne moom mooy sa doole moo lay kàtt la suñ président bi dafa mel ni daf koy xaw a ginnaawal
te loolu ginnaawal gi mu koy ginnaawal loolu boppam lay néewal doole président dafa war di wéeru ci parti te moom mu am parti bu fés bu am doole boo xam ne li mu def ci réew mi benn parti musu ko fee def ñaareel ba muy wàllu justice amul benn président ci monde boo xam ne teewul nii justice am ba man koo manipuler nu mu ko neexee waxuma ne nag manipuler ci lu dul yoon parce que am na droit ne leen def leen jàpp leen bàyyi leen premier ministre moom dafa am ay limites président mooy supérieur kon président dafa war a jël ay responsabilités ci bépp mbir mu mën a doon ci biir réew mi rawatina ci côté justice. ñetteel ba Ousmane Sonko bi nga xam ne moom moo ko porté proposé ko Sénégal yi parce que moom kenn xam ko woon Sénégal yi bëgg ko ànd ak Ousmane Sonko ci proposition boobu ba fal ko ci bopp réew mi kon kooku it ku mu war a bàyyiwaat xel la ñetti mbir yi parteem wàllu justice ak ki ko boolee askan bi yooyu fii mi ngi koy ginnaawal na xam ne ginnaawalul kenn néewalul doole kenn ku dul boppam saa yoo gisee ne nag ñi nga xam ne ñoom nga jàkkaarloo di xeex ñoom ñi ngi bég ci yow waxtu wu nekk di kontaan di jàllale ay message yoo xam ne ñun ñu ngi koy gis na nga xam ne bi nga nee chose rupture bi nga waxoon ci lan la waroon a tàmbalee ñi nga xam ne ñoo indi woon blessure yu rëy yi rey lenn ci askan bi ñenn ñi disparaître ñenn ñi génn réew mi buñ tàmbalee woon ci point boobu kon tey yaakaar naa ne ku toog di journal di nga am loo wax kuy toog di chronique di nga am looy wax waaye fi mu ne gars yi amatuñ luñ wax parce que ñi jàppoon ne ñoom ñoo nekk ci kanam ñu war leen a jàpp rek seen digg tamuñu leer jëwul ko nit jëwul dara ñuy toltolaan di jàpp ñoo xam ne amuluñ nit ñi njariñ ci ay diffamation lu mën a ñàkk am na fi ñoo xam ne ñoo ëpp doole ñooñu te ñoo yàqoon réew te ñu def attention nag Macky Sall ba léegi kàddoom jógagul ci réew mi daraam jógagul ci réew mi ñu ngi wax ak ñi mu war a waxal fii ci biir réew mi am na ñu nekk ci biir palais boobu ñoo xam ne Macky Sall mi ngi wax ak ñoom li ma lay wax bu wóor la te Diomaye bu gestoo ndeyjooram gestu càmmoñam war naa xam ne ku wéet la ca palais boobu ndax amul kenn ci ñum àndaloon porté projet bi ñoo xam ne bu gestoo dina leen gis ñu fàttaliku ndaw ñii tamit nga xam ne 99% ci projet bi ñoom ñoo ko porté woon di ko xeex xam naa ci ñu bari ñoo xam ne dee ci ay jamono moo leen gën a doon dund jaayante lu bari ba yegg si fii kon bala nga ne naam ne fa bay ci sa wewu tànk gone yi soxla nañ ku leen dimbale soxla nañ leen ku leen jàppale ci bépp secteur moo xam Waly Diouf Bodian la bi nga xam ne moo nekk port parce que loolu mooy dëgg parce que booy bëgguñ taxawaat liggéey lañ bëgg ki bëgg liggéey jàppale ko mu liggéey ki bëgg nga nomee ko ci bërëb nomee ko fa parce que la ngay nomee sàmb alaar ba ca ginnaaw nomee ko ki nga xam ne yéen a bokkoon lu ngeen bëgg ñun dañoo bëgg bokk ci ñi nga xam ne dañuy defar réew mi dañoo bëgg bokk ci ñi nga xam ne dañuy participer lii développer réew mi ambition boobu lañ amoon ba léegi moom lañ amaat waxtu wu ne nag dañuy toog di déglu élite patriote nag ñu ngi yóbbu baatam di yëkkati loxoom fa gën a kawe comme ni nga xamee ne moo daal boo demee tey fekk nga fa ay député ay DG yoo xam ne daanaka bi ñuy campagne bi suñu ginnaaw lañ nekkoon ñun tey élite patriote ba léegi ñu ngi toog di déglu kon ñi nga xam ne ñooy responsable yi ak ñi nga xam ne ñooy jàkkaarloo ñun ñu ngi yëkkati suñu loxo di leen wax ne waxtu wu nekk ñu ngi ci seen ginnaaw di ànd ak yéen ak di leen déglu waaye soxla nañu reconnaissance ak waxtaan bi ak xam li nga xam ne mooy li xew bu ñuy dem ci plateau yi di xam li ñuy défendre kuñ dajeel ci mbedd mi xam luñ koy wax xam fu réew mi toll ak ci projet yi toll réew mi soxla nañ ñu liggéey ko ndax loolu lañ digaale woon ak askan bi Ousmane Sonko ak Diomaye la ñuy wax ñoom ñaar loola seen mbir la yoonu kenn nekku ci liñ leen di xaar toujours mooy buñ sëngeemloo askan bi buñ sëngeemloo sénégalais bi nañ xam ne réew mi nous sommes des sénégalais ñun ñëpp ñoo ko bokk ñi nga xam ne ñooy yàq ak minorité bu ndaw lañ ñoo nekk ci plateau yi ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di wax bu ñu jàpp ne sénégalais yëpp la def ñu tuuti lañ mooy yàqale fi nekkoon ñooñu nag jàmmaarloo ak ñoom tey la gën a nekk farat ñun nag lañ ñëwoon démb ak barki démb jóguñu ci waaye nag ñi ko seqal ñu ngi leen di tàll loxo ñu ngi leen di déglu waxtu wu nekk wasalaamaaleykum wa rahmatulah. fàttali ñu tur bi sëñ bi tur bi sëñ yi. Sëriñ